الحمد لله رب الواهبين في علمه الحمد الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki daara ji assalaamu aleykum ñu des seen émission Nourou Zaman tey ci àllarba ji di 4 décembre 2024 ci numéro 367 di ñaari fan ci jamaada thaniya maamu koor 1446 ci gàddaay gi xanaa di ñëw rekk ci tomb bu am solo ci sunu fàttali tey mu di maandute maandu muy lu yàlla digal nu ko ngir ñu taxaw ci temm parce que day tax dund gi ñoŋ bokk na ci liy ñoŋal ak dund ñu mën a dund ku teey mën a dund jàmm maandu te mi ngi gëne nag ci njiit imam bépp imam rekk buñ nee imam mooy jiit bu dee imaamul masjid mooy jiit kiy jiite jàkka ji waaw waaye buñ nee imam rekk yam ca mooy ñépp a ngi ci biir président daayira baa ngi ci directeur baa ngi ci société bi président de la république mi ngi ci attekat bi mi ngi ci boroom kër gi mi ngi ci soxna ci njaboot gi mi ngi ci mooy njiit yàlla borom bi nag subhanahu wa taala digal ñu maandu ci sunuy diggante maandu baax na ci ñépp waaye mi ngi gëne ci njiit attekat bi ak boroom kër gi boroom dëkk bi boroom quartier bi képp kuy njiit yàlla borom bi nee na nga maandu ndax kat bokk na ci it yi tas pénc mooy ñàkk a maandu ñàkk a yamale day tas pénc moo xamee ni dañ fay doxale kumba am ndey ak kumba amul ndey pénc moomu jàmm du fa am dana fa jafe lool yàlla dafa bëgg ñu yemale ñépp ci àtte yemale ñépp ci ay droit ci ay xaq kenn ku ci nekk ñu jox la say xaq ba mu mat ndax ku ne danga am xaq boo xam ne yaa ko moomal sa bopp kenn war la koo xañ yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan yàlla ne dama leen digal maandu da ngeen ci sax de ak rafetal maandu lu baax la rafetal lu baax la yàlla daf ko bëgg booy wax na wax ji rafet booy jëf na jëf ji rafet booy jëflante na rafet lépp looy def nang ko rafetal ndax yàlla dafa bëgg lu rafet te digal ñuy rafetal loolu dafa bokk ci liy taaral dundu doomu aadama rafetal day tax dafa bokk liy tax dundu doomu aadama ñoŋ rafetal lépp looy dugg rek nang ko rafetal ci wax ci jëf ci jëflante ci liggéey bi ngay liggéey sax danga ko war a rafetal
société bi nga nekk di liggéey ñu embauché la na nga ko rafetal, jëf ja na rafet, lépp looy def na rafet. rafetalal jëm ci say wayjur, rafetalal jëm ci say doom, rafetal jëm ci say dëkkandoo, rafetal jëm ci jëflante bépp boo mu mënti doon. yàlla ne nag loolu laa leen digal, maandu baax na ci ñépp de waaye ci njiit la gënee. yow mi nga xam ni yaay àttekat bi, booy àttee na maandu. ab àttekat warta jeng, warta far, loolu injustice lay indi, te kenn ku nekk sa xaq dañ la ko war a delloo. kon yow mi àtte na nga xool sa digganteeg sa boroom, ndax lépp loo àtte tey ëllëg di nga ko àttewaat ci kanamu boroom bi. kon nag dëkkwaay yow àttekat bi na nga maandu ci sa àtte, ndax dund gi day lépp loo ko jënde lu dul yàlla perte nga, ndax lu mu doon dana jeex, te bu jeexee yàllaay des. te bu fekkee sa digganteeg sa boroom rafetul dana doon lu metti sa digganteeg moom, te doo am foo ko joytoo. kon rekk waaye nañu bàyyi xel ne lépp day jeex, àdduna bi dafay jeex, loo fi am day jeex, yow dangay jeex, yàlla rekk a dul jeex. kon nag fexeel ba am ngërëmul yàlla ca la ngay def, te mooy jiital ca maandu. kon booy àttee na àtte bi maandu, booy jëflante na jëflante bi maandu. yow mi nga xam ni danga yore njaboot na nga maandu ci say diggantey njaboot. yow mi baay maandul ci say doom, yamale leen, bul bëgg kenn ba fësal ko, donte mënta ñàkk nga am koo ci gën a sopp, gën koo bëgg, waaye nag bul ko wane de. yow mi yaay du ñàkk doom yi koo ci gën a bëgg, waaye rekk waay bu ko wane, bu ko fësal, bul jàng ba mu ëpp. bari na kër gu tas, boroom kër gaa ko tas, yamale say jabar, ndax bu maandu amul ci diggante jabar yi dana tax duñu mën a juboo. bu boobaa yaa tas sa kër yow boroom kër gi. rekk yamaleel te maandu, kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci yow, kenn ku ci nekk nga jog xàq ba am sa digganteeg moom. loola dana tax say soxna juboo, dana tax sa jaboot juboo. waaye bu jàngaamee rekk day indi rëng-rëngi kër. bari na kër gu tas, boroom kër gaa ko tas ci ñàkk a maandu. bari na ay njaboot, doom yu juboowul fekk yaay jaa moo jël kii teg ca kaw ñee, gën a bëgg kii walla gën a bëgg ñii. bari na doom yoo xam ni juboowuñu, baay baa ko waral ngir ñàkk a maandu, jël kii teg ca kaw walla nga jël ñii gën a bëgg bàyyi ña ca des. kon nag maandu bokk na ci liy tax jàmm am ci kër gi ak juboo. kon nag rikkuwaay nañu maandu ci njaboot gi. kon nag maandu daal yàlla borom bi nee na wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin ci suuratu xujuraat aaya 9. yàlla nee na ngeen maandu. sopp naa way maandu ñe de. borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy dig ci xadiisul qudsi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nettali. juróom-ñaar ñi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala dana leen keral ca bés ba ker jafee, benn ker amu fa wuddul keram nga. ay yawma laa dilla ila dilluhu, bés ba nga xam ni ker amul, fu ñuy feexloo amul, genn ker rekk am mooy keroog borom bi subhanahu wa taala muy ron arash. dafa am juróom-ñaar yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim na leen ci xadiisul qudsi ne yàlla borom bi ne dana leen keral ca bés boobee nga xam ne bés bu lëndëm këriis lay doon, waaye tàngaay wu tar. xam nga naaj wu tàng ànd ak lëndëm. xam nga li ñu miin ci jant bi mooy bu génnee day leer, naaj wi tàng, waaye naaju yowmal qiyaama day ñuul kukk. naaj wi day ñuul kukk tàng jër.
bopp yi wàcc jant bi wàcc ci bopp yi ba jege yuur yi di bax tàngaay wi di tar kenn du ko mën a dékku alayhi salaatu wasalaam ne di nga gis koo xam ne ma ngay feey ci ndox fekk ñaq waa bari ñaqam ca lay feey xam nga dee benn rekk la ku xas faatu ba dekki dootoo deewaat lu mbugal ma tar tar dangay dékku yàlla nañu yàlla musal ci merum borom bi yàlla nañu yàlla musal ci mbugalum safara yàlla nañu yàlla musal ci tàngaay safara waaye yàlla nañu yàlla musal ci mbugalum bàmmeel borom bi subhanahu wa taala wàccee jant bi mu tiim bopp yi di bax tàngaay yi tar lool la dem këriis kenn ku nekk keroog sa bopp ngay tal foofee nag yonent bi na danga gis kuy feey ci ndox fekk aw ñaqam la ngir tàngaay wu tar yàlla nanu umpu am na ñoo xam ne nag bés boobu tàngaay woowu duñu ko yëg duñu ko fekke ndax borom baa ngi leen di keral ndax ker ngeen rekk a fa am te yàlla nee na maa koy joxe ku ma neex mu lim juróom-ñaar ñoo xam ne kenn ci ñoom dana yiiru ca ker googu ca keppaar googu nga xam ni bés boobu ñépp a koy soxla juróom-ñaar yooyu fexeel ba doon ci am ci benn boo mënta am yéppit nga am ca benn ngir ëllëg nga mën a mucc ca tàngaay wu tar woowu ca taxawaay bu yàgg boobu ca yowmal qiyaama jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yowma la dilla illa dilluhu mu ne juróom-ñaari nit a ngi ñoo xam ni wala juróom-ñaari kuréel a ngi yoo xam ni ëllëg yowmal qiyaama borom bi dana leen keral ca bés ba nga xamee ni genn ker amu fa lu dul keram nga ka ca jëkk mooy imaamun aadilun mooy njiit lu maandu comme ni nu ko waxe yow borom kër yow mi nga xam ni danga am ay soxna nanga maandu ci seeni diggante yow mi am ay doom nanga maandu ci seeni diggante yow mi chef de quartier bi nanga maandu ci diggante dëkkandoo yi bu jafeñ-jafeñ amee bul far bul jeng yow mi nga xam ni yaay inspecteur de police bi yow mi nga xam ni yaay commissaire de police bi nanga maandu de ci lépp lu ñëw ci sa kanam bul jeng bul far ndax lépp loo xam ni atte nga ko taxawe nga ko ëllëg danga joxe compte rendu ci kanamu borom bi lépp ngay taxawalaat lépp ngay doxalaat ci kanamu borom bi subhanahu wa taala kon rekk waay maandul yow inspecteur bi bul jeng de bul tàppe loo xam ni ki ñëw ci sa kanam nga di taxaw di wax di taxaw sa kanam di wax wala mu toog sa kanam di wax nga bindal ko loo xamee ni waxu ko baa nga signaloo ko loo xam ni waxu ko ngir bëgg koo dugal ëllëg di nga am problème sa diggante ak sa borom yow commissaire bi buñ la ger inspecteur bi yow policier bi bu la kenn ger ba nga jeng ci kenn ci lenn ndax lu mu doon day jeex te bu boobaa nag la fay des mooy bàkkaar ba yow mi nga xam ni àttekat yi juge bi nga xam ni yaay àtte maandul waay ci diggante ñi ngay àtte bul jeng bul far ndax borom bi mi ngi jàkkaarloo ko yow te ëllëg loo àtte woon dinga ko àttewaat yow mi nga xam ni dangaa jiite loo mën a jiite ci mbooloo bul far bul jeng na nga yemale ñépp ndax loolu la yàlla borom bi subhanahu wa taala bëgg te moom la digle mu ne nag ki jëkk ci ñi nga xam ni ëllëg yowmal qiyaama borom bi dana ko keral mooy imaamun aadilun njiit lu maandu
képp koo xam ni njiit nga rek nga maandu ca ña nga jiital ñooñee day boo ca maandoo ëllëg borom bi subhanahu wa taala dana la keral ca keram ga nga xam ni genn ker rekk la. ñaareel ba mooy wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi taala, ndaw loo xam ni dafa sax ci jaamu yàlla bañ a topp ak ndawam, bañ a topp ay caaxaani ndaw ak dereti ndaw, di jaamu borom bi gimmi ci loolu, màgg ci loolu ba kàllafe. waaye nag bañ a dégg mag ñi nga xam ne ay kàccoor lañu naan xale buy jaamu yàlla day tax mu gàtt fan. loolu amul fenn, mag ñi kàccoor rekk a koy wax. jaamu yàlla ci ñépp la baax, ñépp la ko yàlla sant. boo xasee ba majeur rekk war na la, farata la, waajib la. lépp loo xam ne lu baax la boo ko defee yàlla bindal la ca tuyaaba, bu dee bàkkaar mu bindal la ca bàkkaar. mu mel ni waxtu wi dab nanu fi rekk la ñuy taxawani insha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ci seen émission Nourou Zaman. di leen fàttali numéro téléphone yi nga xam ni ku ñu bëgg a ko topp ci programme Siratu Nabawiya International 100% Rasoul, man nga woote ci 77 531 0004. seen mbokk la, seen xarit, seen soppe Alxaaji Imam Bathie Samb. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin. رب الواجبين في علم